day mel ne kon mi ngi murmurulu góor te loolu ku ko def lu araam ñu daal di koy rëbbu. dafa jëkk andi hadis bi Ibnu Abbas nekk li na yonante bi day rëbbu woon na góor ñi nga xam ne dañuy murmurulu jigéen ak jigéen ñi nga xam dañuy murmurulu góor. am na nekk boo xam ne la ko andee ne yonante bi day rëbbu woon na góor ñuy murmurulu jigéen rëbbu woon na it jigéen ñuy murmurulu góor nga xam ne baat yi wuute rek waaye maxnaay moom benn la. fedda na woon al muxannasiina min ar-rijaal wal mutarajjilaat min an-nisaa fii mu ne al mutashabbihiina min ar-rijaal wéy nag ba ci lam daanoo